jërëngeen jëf mbokk yi yéen ñi top su sunu scène bi di bëss Total TV ngeen way di abonné tay partager tay liker vidéo bu baax a baax ñëw ak yéen defi jàngat analyse si li nga xamante ne si ne moo xew si réew mi mu dee président Macky Sall bëgg a def ab dialogue ak nga xamante ne si de moom moo di wëy politique say yi nekk si biirum réewum Sénégal mii nag dialogue boobu nag ñu si bëri d'accord nañ si ñii d'accord nañ si ñii d'accord ñu si ndax diir bi Macky président Macky Sall xam la ne rek bëgg naa def ab dialogue bëgg see woo politique sain yëpp nag kon xam na ne moom président Macky Sall amoon na ab émission si kii di Alhaji Assane Gueye nekk fële sa RFM émission boobu nag ba mu weesoo mën nañ dégg nañ si polémique yu bëree bëri ay rumeurs yu bëree bëri di sa daw sa boobu la émission ndaxte nag am na la sa nit ñi yaakaaree salaire yëkkatee kàddu wax na nag bëgg naa def dialogue moom président Macky Sall bëggkaa séq way politique sain yëpp nag ndax nit ñi politique sain danañ ko wuyu ji sa dialogue boobee président Macky Sall bi woote wala dus ko sa wuyu ji ndax war na ko see wuyu ji ndax intérêt réew mi nag ndax fekkante ne ne intérêt réew mi rek moo leen intéressé ñoom ñëpp nag war na noo mën a wuyu ji si dialogue Macky Sall bi muy woote intérêt réew mi nag yaakaar naa bu leen taxee jukko danañ dem ndax danañ dem wala duñ dem ndax walaay bu ñu demee yan condition lan war a demee sa boobee la dialogue ndax kii di président Macky Sall di bi mu wax ne rek si la bëggee defee dialogue daanaka une semaine rek loolu nag yaakaar naa mooy bu leen ñëwee moom dina wax soxlaam ndax loolu ñii di waa yeewi askan wi ak waa opposition bi ñoom dana nangu ànd dem sa boobee dialogue parce que nag dialogue yaakaar naa du tëb tëb rek ñu wax na dañuy dem si ab dialogue il faut ñu waxtaane ko wala tamit ñu am condition yu xamante ne si ne yooyu lañ war a teg pour ñu war a mën a waxtaane sa dialogue boobee pour lépp rek intérêt réew mi di Sénégal wéy leen.